حرف النون تي شجو تي سلوة السجون باي من ثوالي حبي ذاك وهو المبين لما شرح المولى واني مؤمن وذاك المكي نور السراج بحبه سبقت به وسبق بالحب احسن فمن لي بسير في الحجيج لطيبة وعفر قدا في الرياض واحسن فمن لي وذنبي كالقيود بوقفة لدى قبر خير الناس وهو المزين فمن لي وقد هاج اشتياقي بزورة أفك بها قيد الذنوب وأعلن فإني وتهيامي ووجهي ومغرمي أرجي لقاء إذ حول ذاك أدندن عليك صلاة الله ثم سلامه لأبقى وإني مؤمن بك محسن عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم لحبي مبين مبين حرف الهاء دعنت إلى خير الورى وأرى به مفرج كربي عادما هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعم نواله لأفضل أرض حل أفضل مرسل بأفضل يوم فاستبان كماله قد اختير من كل العوالم أصله كما اختير واختير لذاك فعاله محمد مختار وآدم طينة محمد يوم البعث راق خصاله محمد نور الخلق هو محمد عظيم عظيم القلق تم جلاله عليه الصلاة الله ثم سلامه يزول عذاب آن منك زواله عليه الصلاة الله ثم سلامه يتم لبرهام العقير وصاله عليه الصلاة الله ثم سلامه يبيد عدو الدين منك قتاله عليه الصلاة الله ثم سلامه يكون عدوي شد منك وباله عليه الصلاة الله ثم سلامه متى لاح من فوق السماء هلاله عليه الصلاة الله ثم سلامه بها خصص أصحاب طرا وآله حرف الهاء دعنت إلى خير الورى وأرى به مفرج كربي عاجما للمشابه تقطع أنا لنسواله مطامه فقد وقد عضني هذا الزمان بنابه إليك رسول الله أشكو فإنني عدمت حميما ألتجي عند بابه إليك رسول الله أشكو لغربتي وقد ضرني طول الفراق بصابه عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وأولاد وكل صحابه سلوة السجون كي حرف النون باي من الثواصحنا لين المحبي سمون بجيل زاكا زاكا تي كوكو كوكو مون خم كوكو واتموم المبين موي أجي برل لما شرح لهور النكو المولى برمبي سمون بجيل جي saxna ci koku koku nak moy ki nga xamne mo leral li nga xamne yalla yonal nako ci shariatu bi wa inni nak man mu'minu aji gem la ko wa zaku koku moy zaku gogu mo tax lalu mako won wa zaku koku moy zaku gogu mo wax la al makki moy kajo makka moy ke dekk makka te moy yonnati bi sallallahu alaihi wasallam an nuru moy ler ga as-siraju kay lampu bi hubbi ci mbegelam nak su biqtu lañ mo ciubé su biqtu ciub nañ ma bi ci mbegelam dañ ma ciub gis nga comme ciub kat bu jere ba ciub yere bi color bam nekkon man nako changer bu nekkon bleu man nako def ñuul waaw bu nekké wex man nako def bleu wala mu def ko noir man nak dañ ma ciub ci mbegel ak yoonent bi sallallahu alayhi wasallam wasibqu ciub bil hubbi ci mbegel ahsanu daraga nu ko raga ñi ciub la mbegel ak yoonent bi sa xol bi lolu daraga nu ko raga man nak sama xol bi nak dañ ko ciub ci mbegel yonenti bi wa man li ana fan lay tuké ñel bi sirin ci dox fil hajiji ci haj kaji li taybatin jëm tayba ana fan lay jëlé kumay may fa man li fu ñu ko dégéré moy fan kumay may ma dox pour and ak haj kadi dem tayba moy tayba yonenti bi sallallahu alayhi wasallam tayba ak yonenti bi sallallahu alayhi wasallam buma fa démé u hafiru dana ma riya qaddan lih fi riyad ci deram ba wa uhsinu tanama rafatal ay tag jeme ko ci mom buma deme fofu ca pak yoy
na jël sama lekh bi lum noy noy ak lum tedd tedd dina ko riix ci deureum ba ci riyada ba moy fa yonenti wana ma bayna bayti wa minbari rawdun min riyadil janna dina ko fa riix te dina rafetal ay tag jeme ko ci mom man li ana fa laytu ke ñeel ma den biyeta sumay bakkar kal quyudi kom aji tank la mom bi waqfa din ci taxaw lada qabri khairi nazi fa qabru ku gën ci nit ñi wota mom muzayyanun ku ñu rafetal la fan la may ñeele te sama bakkar mi ma tank walis mo meena taxaw ci qabru yunus bi sallallahu alayhi wasallam fama li ana fan lay tuke ñeel ma waqad hajata jiqna istiyaqi suma ciofel bi zawratin ci ziyare ana fan lay tuke te man sama xol bi fimne jiqi kuna rek pour sop pour ziyare yunus boba bu mako amé afukku dana qobbi biha ci ziyare bobu qayda zunubi tank ak bakkar wa a'linu li mom luma leer la moy buma deme ba ziyare ko sama bakkar tank gi yim sama bakkar bari gi mbari bañ tank ma ci buma deme ziyare ko rek dana dañ lutakh fa inni naka man ha wa tahyami ak sama ciofel wajji wa tahyami sumu honen wajji ak sama ciofel wa maghrami ak suma mbeugel uraji dana ma yakar liqa'an ak dajje mian sama ciofel gima am ak suma mbeugel gima am yeb lol motax nak mangi yakar ne dina dajje ak yonenti mbeugel gima am ci mom yakar na dina dajje ak yonenti ini nak man deng wa tahyami ak suma honen wajji ak suma lakko xol lakko mbeugel wa maghrami ak suma ciofel uraji dana ma yakar liqan ak dajje ak mom liqan is ngir ha is hawla bawre zakako udandinu may aji ngunum tulu jangen ko ci sayrul qalbi alay yal nek yonnabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam gili go xamne li abqa ngir ma dess wa inni naka man mu'minun aji gamla waye muhsinun aji rafet la bika ci yow gamna yalla waye ma ngi rafetal jëm ci yow alay yal nek yonnabi mal ali al kiram ni way tedd wa sahbi ak sahabam lu fay ne salatun julli wa taslim ak salman li hubbi ñeel mbeugel gi mu bëjinu ba di buñu bëral alayhi salatu la yeen deg ci bayam ay ñaan la mo dox buñu ko tollé day leen talal seen loxo di ñaan lepp daf koy ñaan bu ne rek amna lum lambo te ñaan lay def harful hamine hani an dana ma ndokel ak ndokel hani an dana ma ndokel ak ndokel li ibrahima ñeel ibrahima la ha fenkna hilaluhu tertema ma ngi ndokel ibrahima mi ngi ndokel bopam ndax wéram wa teruna alhamdullilah ñi ni ci wéru yoonent bi sallallahu alayhi wasallam mo wéru bay rek hilalun wér lo terutelo xamne bada feñna jamaluhu taram lin nadirina ñeel way xol ko wér la wo xamne taram bi kep ku koy xor rek ñeel nako hilalun wér hilalu rabi'i teruto bok nak hilalu rabi'i moy teruteg wéru rabiul awwal fihi ca wér wa ya ala dik muhammad sallallahu alaihi wasallam wer wo ci la muhammad dik sallallahu alaihi wasallam fatamma daldi mad lana ñi al bushra mbekte wa amma daldi man nawaluhu ay mayam yonenti bobam ñewé ci wer wo muy wer rabiul awwal wer wo bam ñewé ci la mbekte mat ci mbolem adina bi ak mbolem may motax ibrahima mi ngi ndokel bopam li afdali ardin ci gën ci suuf halala wacc afdal mursalin ku gën ci ku yone ki gën ci souf ki manam ci gën ci souf muy makka souf ci gën ci souf fa la yonent bi wacc bi afdal yawmin ci gën ji bes fastabana la lere kamalu ak matam ci bes bi gën ci bes ta moy altina besam altina baye mi na bëgg kat yonent yépp besi altina mo len gënal ndax ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñew mo gën ci bes bobu ci la ñew qad i'tiyara tanef nagn ko min kulli al'awalim tuke ko ci bepp alam asluhu ciosanam alam bu jall rek tan nagn ko qad i'tiyara tanef nagn ko waqtiyara tanef na li zaaka ñe lol fi aluhu ay jefam yonenti modam min ana khiyarun min khiyarin min khiyarin koku muhammad mukhtarun moy ku tan wa adamu to boba adama tinatun ban la muhammad yowmal baasi ca besab dekk ba raqa yegna raqa yemal kon raqa yemal qisalu jikom ca bes ba yalla dekkal ni yemal jikko yonent bi fofu muhammad nurul khalqi moy leer ak minde fi wo mom
محمد محمد عظيم اجي ماغلا عظيم الخلق اجي ماغلا جيكو تم من جلاله اك ماغام علي يال نيك تي موم صلاه الله جوليك يالا ثم سلام توب سلمون جولي كو خامنا لو فاي ني يزول دانا داني عذاب مبغل انا ليغي زواله اك دانيام مين كو توكينا تي يو ما مبغل مون ني اك جافي جافي ييب مو داني نين كوي وحيد يالنا داني ndax ñing ci mbugal li ñi nek ni daanaka mbugal la muy corona bi yalla na dañ ci barke bi yazulu azabun ana min ka waza zawaluhu ale yalla nek yoni tib salatu allah alayhi wa sallam top sunu lam yili go xamne yetti mu lay mat li barhama ñeel barhama al aqir kay aji qebu wisaluhu ak jokkom julli gi ma ngi ci ñaan barhama nak jokk ak yoni tib sallallahu alayhi wa sallam ale yalla nek yoni tib salatu allah alayhi wa sallam top sunu lam julli go xamne yubidu dana halage addu wad dini noni dine ji waaw noni dine ji yalla na ci lañu xalako min ka tukena ci qitaluhu sen ak bom ñom ñep nga ray la ale yalla nek ci yonentibi salatu allah wa salamuhu julli go xamne yekunu dana nekke addu wi samay non shudda ñuy tecc ci kasso deng wa baluhu ak mbass ñi amé timit ay mbass min ko tuké ci yow ale yalla nek ci yonentibi salatu allah wa salamuhu top salamulam julli go xamne mata la ha fek mi ngi fenk hilalun tarutawa min fawqi samaa'i tukke ko ci kaw asman fek mi ngi am yalla yalla dekk julli ci yonentibi sallallahu alayhi wasallam alayhi yalla nek ci yonentibi salatu allah julli yusuf sallallahu alayhi wasallam bi ha julli go xamne khussisa lay jaglele li ashabu khussisa dafna jagle ko al ashabu sahaba ya turran bole sen wa aluhu ak ñunam julli go xamne fay lambo sahaba yonenti ak ñun yonentibi sallallahu alayhi wasallam alfulha baymina za antu la hasna lahas moy ko xamne takna lahabam ba wara dem lahasna fo jëm ila khairil wara ma jëm ci ku gën ci minde fi lahasna jëm ci ku gën ci minde fi wa arada na ma gis bi ci mom mu farrija karbi muy yeral njaqare gis na ne mom njaqare yeb mo koy dindi kon lahasna jëm ci mom pour mu dindil ma sama njaqare ñu ni tam la xas nañ jëm ci mom pour mu dindé ñu suñu jàkkal aadiman aji ñak la lil mushabihi ñeel nuro walé ku ñak la ku koy nuro gis nga bo nekké ci hadratul muhammadiyya da ngay dakk mbolem hadrati lepp nga koy dakk saxal yonenti bobu yonenti rek mo fa né do gis kenen ku nuro ak mom motax bay buy tagg yonenti bi rek mo fa né ken amutul bo demé ci cheikh tidiane mu koy tag da nga yakane cheikh tidiane rek mo fa nek fofu dafa dak mbolam hadrat yep saxal na cheikh rek mo fi nek ah pour ngeen xam lol ngeen deggo deng taqatta'u dagna annalin walis am siwa kudun mom matami ay khimamte taqatta'u dafna dag annalin walis jotliku wa annalin walis jotliku siwaaw kudul mom mapami ci xememte manam dagna ci jotliku ci kenen kudul mom ci ay xememte man duma jotliku ci ken nak waqad addani ngankenama hada zaman bila jamono binabihi ci ay selam jamono nak ngankenama ak ay selam moy problème yu bari man ci ay jafé jafé yu met jamono ngankenama ci ay selam waye nak dagna mbolem xamem tefi kudut yow rek lay xamem ci yow rek la jé za'antu ila khairil wara wa arabi mufarrij karbi asku samay tawat ilayka jamna ci yow rasulullah yow yonenti sama tawat jamna ci yow fa innani nak man addimtu ñakna hamiman qarib awamatuma ben qarib hamim moy xarit bokam dafa la jégué sopp la lol nga sopp ñen soppanté ko mo xam bokku tek sa diep altaji bo xamne dana ma wéru ende bab yi fa buntam awna ben xarit bokam dina dem ci buntam diko tawatal yow rek la am asku sama tawat ilayka jamna ci yow rasulullah yow yonenti li ghurbati ngir suma tumurangé sama tumurangé torop ma nglay tawatal lol wa qadarni lornama طول الفراق يغك تقليكو بصابه اي مصيبام لول فراق لا داف واو دنگ مانام يغي ما يغ تقليكو يوم مصيبام لول دالنا مو مومو لور تا مون بوغوما تقليكو لول
alayhi yal nek ci salatu allah alayhi wa sallam tub salam wa alin ak ñu ñom wa awladin ak domam wa kullu sahabihi ak bepp sahabam yalna yalla dekk di julli ci yoonu ci yalla mo xam.